seen jotaayu alxalqa athani ashara jotaayu fukk ak ñaar buur bi am na lu mu seetlu de rafetal nga waa léegi tey dafa neex هي وصفة جيدة إنه طعامكم yéen mooy seen lekk yi ngeen daan lekk rek la de لم نضف إليه شيئا غير li ngeen daan lekk rek lañ leen jox المحبة والود ما كنت أعلم أن المحبة والود man kay xanaa du mbëggeel ak cofeel mooy هذا من حسن mooy yokku آلهتي neexaayu ak ومولاتي lekk زليخة mu ni léegi ci liggéeyu yàlla yi la ولماذا لم نتذوق طعمهما في nee na ko mais طعامنا lekk gi ñu lekk nii daawuñ ko lekk لأن يوزر سيف nee na ko user si nekk fi woon moo tax lekk gi ngeen lekk tey moom dama yaakaar doo cee dugal loxoom boo koy gis ngeen barke ba dugg na ci user si يوزرسيف أتجيد علم السحر بحيث تنجح في استمالة nee na ko da ngaa mokkal ak njibar mu ni xam-xamu njibar mu ni loo tax nit ñi bëgg la kon mooy da nga leen njibar déedéet mukk du ma def loolu lan mooy njibar sax وما هو السحر؟ هو لا يلتزم déedéet إلا moom سبيل day الحب bëgg rek moo ko والحنان tax di wax lii لا حاجة به moom إلى soxlawul njibar السحر. daf laa bëgg rek affaire njibar إضافة إلى تواجده في nee na ko مطبخ القصر سوف يكون léegi nag dina nekk mubaashirul xasr mooy iñaan feeñ na gis nga waa ji ni mu ko xoolee mubaashirul xasr mooy ki nga xam ni moo nekk ligne direct ci wàllu palais bi mooy première ki nga xam ne mooy gën a jege buur bi ci lépp luy doxal palais bi ci ay loxoom lay nekk ngeen gars yi xoolante nañ kon ñii danañ dellu ginnaaw nag allahu akbar am na lu leen naqari nag léegi ñii ñëpp kon ci ginnaawam la ñuy nekk ñëpp moom la ñuy déglu léegi mbokk yi kii mooy kan di ngeen ko xam ci kanam am nañ lu leen métti nag lu xew ماذا جرى؟ اجتهدت كثيرا لأصبح المعد الخاص man لمائدة sonn naa ba tey الكبار. تحملت سنوات ngir من nekk العبودية حتى loxo أفوز ndeyjoor ci بعناية taxawal الحاكم li muy bëgg والآن ci جاء lekk هذا الولد ak العبراني jaam ñëw rek nekk ibrani ji ba ko jëlee sama kanam ليغفلني ويقلب دنياي رأسا على عقب mel ni daal لم dañu maa أعد jël ci أستطيع أن man أتحمل يوزرسيف non non ليس user deful dara لقد اتخذ léegi القرار buur bi kay mooy jël décision rek أن يعصي أوامر mooy ay tërëline moom moo koy jël waaye du xale bi deful dara kon man la lay defati léegi سيسرحونني man danañ may لأشتغل delloo may بزراعة commencé bay الصحاري أو wala ma للعمل dem في ci kër yi di المناجم nettoyer ca loolu bëgg loolu jóge naa ci bu yàgg وتكلم يوزرسيف بنفسه هونيفر nee na أيضا ko mu ni ko tamit deful dara de عسى أن تحل عقدة nee na أمر yoral sa liggéey rek باشروا جمع dem leen أواني ngeen الطعام jëm ci li séddale wàllu lekk gi ndab ya dem leen jëlee ndab ya ngeen fa yóbbu woon buur bi lekk na ba pare mbokk yi xool leen Youssouf léegi moom lañ def mubashirul تكتفي بالوقوف حاكم. والتفرج تعال وساعدنا في العمل أصبح يوزرسيف léegi مباشر الطعام Youssouf moom lañ dénk wàllu lekk gi kon man liggéeyatuma dara لم يعد joxaguma ndigal يسمح pour ma لي dugg بأن ci أتدخل هل بدر مني ما déedéet mun ko bul wax أطرح loolu وكأنك أنا لا اليوم تعرف منذ bi nga ñëwee مجيئك pale ba إلى léegi yow القصر وأنت yaay تدمر yaay كل ما def بنيته طوال سنوات ليتك تعلم yow boo العذاب xamoon ñun li الذي ñu daj fii علي yëpp أستحق منصب المباشر يخشى أن يسرحوه لمزارع البردية أو إلى مناجم nee na ko da nga mel da nga njibar nit ñi li nga def fu mu tegee soppi nga lu bëri ci dëkk bi wax dëgg lay wër فليصفح يلا بولا الله بال. عني bu dee damaa def lu ñaaw maa ngi jéggalu baax a baax سأسعى جهدي لأعوض nee عنه na ko dinaa góorgóorlu لا تقلق ba أرجوك. doo am lu la naqari na sa xel dal عالي المقام Zuleyxa mi ngi bëgg a ñëw nag ak sina ñu ngi koy teer di ko tatagal gis nga moo yónnee kii moo jiite palais bi kii moo jiite mooy ñaareelu kilifa ci église bi الكاهن المحترم جاي. جاء يتحدث dañoo ñëwoon di ma woo ما يبعث loolu yow loolu la yóbbu ci njàqare gi أنه وصل بنا الأمر إلى حيث benn xale bu ndaw dugg si ci dëkk bi rek bëgg a soppi suñu programme أظن أن الذي نقل إليكم damaa الخبر damaa قد yaakaar ni ki leen بالغ في indil xibaar النقل. bi moo wax lu ëpp rek هذا الولد
xale bi jàmbur la fi يدل على أنه يكن العداوة والبغضاء لآلهتنا suñu lekk yàlla yi mu naan daf koy limité ألا تمكنيه من شؤون بلاط kilifa عزيز Misra gi muy ñëw naan day changé يوزرسيف لا programme يعد déedéet كونه ولدا فأي nee ko عداوة ban noonoo moo xew sama diggante سيكون ak أنت تعرف مدى nee na ko man xam nga ni gëm naa yàlla yi bëgg naa leen فلا يخالجنك الشك أن أعداءها xam لم nga ni يطعوا ay noonu هذا yàlla yi البلد. duñ ñëw fii التي إلهة من آلهة معبد آمون وأنت أيضا ne ko yow زوجات yow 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 kenn nga ci ويرجى yàlla منك yi يفوق ما kenn nga ci يرجى soxna من yàlla yi الآخرين. يوزرسيف nee na ko ولد لا xale bi علم moom له wax dëgg بالمعابد yàlla ولا xamul sax xam-xamu بآلهة. yàlla yeeg yooyu أرى لزاما عليك أن تفاتح عالي dama bëgg مقام bu mbir mi بوتيفار daal boo ci waxati daal nga dem waxtaan ceeg kilifa gi Potifar waxtaan ak moom man gëm naa fii gëm naa yàlla yi waaye Yuusuf moom xamul ay عن yooyu المقام ما هل غير- صدرت أوامركم بأن يعهد nee na إلى ko ndax طفل seeni mbir da ngeen ko صغير teg ci loxoy xale bu ليقرر ndaw حصص من في القصر bu ñuy من limité ci الطعام؟ lekk yi يوزرسيف يقتصر عمله على nee تعداد na ko nag da حصص doon séddale lekk الأقسام yi من على ورق البردي الذي دفعناه إليه. nee na ko ñu moom deful أردنا dara أن ñun liñ ko نفيد def من loolu rek la def إجابته للقراءة moom bind ak kii bi rek والكتابة la féete لا woon غير. إذا لماذا حال بالأمس دون أن تصرف lan moo tax للمعبد joxul حصته؟ kii seen lekk يفعل waa وإنما église bi تساءل يوزرسيف عن السبب الذي يبرر nee na ko لخمسة moom من lim كهنة dafa wax ni ku ci وخدام nekk nañ المعبد leen jox juróomi أن ndab يأكلوا طعام 20 waaw رجلا. juróomi ndab ñu bañ a lekk ndaw وهذا هو lekk fukki nit بالمناسبة nee na ko loolu تساؤل dara ni وجيه. نحن كنا نلزم الصمت ñun احتراما dañoo dañu للآلهة xamoon nañ li xew waa dañ ci ولكهنة noppoon rek المعبد. ngir ormal أن yàlla yi للولد أن يدس أنفه nee في na ko wax naa شؤوننا. daal liñ كهنة المعبد يرغبون بأن li ñu war a يستوفوا jot ci lekk nañ حصتهم leen ko indi وحصص te bu kenn الآلهة dugg suñu معا. mbir من الذي أجاز أنا لرجال بقول له لا. المعبد أن يأكلوا حصتهم من الطعام ويستولوا moo على tax حصص الآلهة؟ yemuñu seen lekk ñuy laaj lekk yàlla yi لماذا أنت yàlla yi duñu وأقرانك lekk مدخرون من أنا السمنة وسائر العاملين في nee القصر na ko yéen da ngeen هزيلون؟ bëgg di lekk li ëpp لما؟ ñi nga xam ne ñu أيها ngi الحاكم ci liggéeykat yi ci pale bi تنزلنا ñoom duñu وسائر jot seen العبيد wàll والخدم nee منزلة na ko da ngeen واحدة. bëgg a yemale ñun ñëpp نحن ñun خدام ñooy آمون liggéeykat yi إله آلهة مصر mooy yàlla ji العظيمة mag ji والخالدة. العاملون في هذا القصر kon هم da ngaa عبيد bëgg a wax kon ñun آمون ñi ci des pale bi ويخدمون ñun إلههم أيضا ay jaam lañ مع فارق أن خدم القصر يكدحون ويكابدون ni ñuy liggéey ci المشقات pale bi dañuy لأجل sonn إرضاء آلهتهم liggéey bu nekk la ñuy daj في حين أن baa xam كهنة ngeen ni المعبد لا يبذلون أدنى ñoom amuñu جهد benn في effort bu سبيله ñuy def بل هم gis متفرغون nga ñoom تماما lekk ak للأكل naan rek lañ fi والتخمة nekkee amuñu benn liggéey bu ñuy def te nit ñi sonn waa pale bi di def liggéey yëpp ñii ñooy bay ñii ñooy liggéey gën a métti ñoo koy def سأرفع تقريرا بشأن هذا التطاول nee na ko إلى Aliou Maaw أخماو kilifa gu mag كبير gi كهنة معبد الإله العظيم آمون. lii nga wax dinaa ko wax yëpp danaa ko àggee mbokk yi ñu xool góor gi buur bi dal na leen nag waaye soxna si daa mel ni kontaanul de مكانة يوزرسيف nee na عندنا ko محفوظة Yuusuf moom place am ñun wattu nañ ولكن لا waaye nag يجوز أن تثير حفيظة waaye nag كهنة surtout yàlla yi wóor leen a saboote ليس nee na waxuma لأجل pour Yuusuf يوزرسيف de فالخلاف بين بلاط مصر ومعبد آمون تمتد xam nga جذوره ni إلى xam بضع nga ni سنين ñaar خلا fukki at ak nii wuute di am suñu diggante ak ñi ci église bi ndaxte ñoom seen i mbir yu bëri teguñu إن ko ci yoon جشع وطمع nee سادة na ñi nag ñooy kilifa المعابد yi église bi nag لم يعد يطاق يا مولاتي. ñooy kilifa yi nag nañ leen bàyyi xel لا شأن لي nee na man loolu بهذه sax itteelu المسألة ma لكن بصفة إحدى waaye damaa آلهة bëgg a wax ni معبد rek yàlla آمون yi aamun yi سأحرص على أن أنشئ يوزرسيف damay نشأة xalaat mu يصير ñu معها andil من Yuusuf أتباع أمون ay وليس mbir yoo معها. xam ne daal mën naa andi ay noonoo seen diggante loolu damay xalaat ñu noonoo ko rek gis nga buur moom dugam sëriñ buur moom état moom dugam sëriñ gis ngeen góor gi mbokk yi xoolal ma ngay soox allahu akbar gis ngeen bi muy dugg ci palais bi ak génn bi muy dugg ci palais gi ak génn dara jotu ko waaye dafa génn ba ci biti rek tànk yi commencé bañ kon laalaa ki gaa ngi koy bëgg a laal kenn nag mooy kilifa gi xool leen mbokk yi góor gi mi ngi noonu فليحيى الكاهن يلا الأعظم جمك في جي. معبد آمون عالي المقام kilifa gu mag gi ci église bi ñu ngi koy ñaanal أسمعك. mu dund ak jàmm alixmaahu تشرفت maa ngi بالحضور kontaan ci بين teew gi يديك ma teew ci sa لأرجوك kanam أن تعفيني من di la مهام liggéeyal الخدمة di في liggéeyal معبد tamit القصر pale bi di باتباع liggéeyal ki nga xam ni mooy لماذا؟ église bi أي شيء ndax xanaa daa am lu تراه xew قد حصل؟ loo gis في قصر palais بوتيفار يتعرض آمون ña ngay gaaral وكهنته ak a diingat للتطاول yàlla ñuy wax والإهانة. amun
ñoom ñëpp كلهم weddi nañu ay كفرة kéefar lañ خصوصا rawatina بوتيفار الذي بات li nga xam ni يسودهم moo في leen di قلة jiite ba الإيمان. pare di néewal li nga xam ni mooy suñu liggéey لم tontoo ma تجب عن de سؤالي li ma la laaj du loolu dama ni lu xew loolu laa laaj ثمة بين ولد خالي بو خامني عبراني إبراني لا نكاي وي يدعى يوزرسيف يجاهر moo ñëw di بالعداوة saboté yàlla لآمون yi وكهنة المعبد إنه يؤلب ñëpp الجميع ñu ngi leen ضدنا wëlbatik ويستهزئ ngir ñu wan بنا ginnaaw على yàlla yi مرء العاملين jaam yeeg ñoom والخدم. ñëpp أنا لن أرجع إلى قصر بوتيفار ثانية. ترتعد فرائسك nee na yow xale bu ndaw rek ngay tiit إبراني صغير ظننت أنك تعتبر أمنحوتب وبوتيفار yow da ngaa bëgg a wax ne Amin Xawtib لم يدر في خلدي أنك ak Potifar ay أعجب noonu بأن kii lañ تواجه ولدا. لكنه ليس nee na xale مجرد bi moom ولد xale bi la kii la mun ko doy na يكفي. ngay wax bari na trop لم يجدر بك أن génnal fii تغادر القصر قبل أن يفطنوا إلى خروجك. demal عد ca إلى pale ba القصر. dellul نحن أحوج ما نكون ñun إليك liñ في lay قصر ñun ñoo بوتيفار. la gën a soxla pour nga des foofu نحن نعد العدة للإطاحة بسلطان أمنحوتب الحاكم ki المقتدر nga xam ne mooy ببلاد Amin مصر. Xawtib nga xam ne moo yor lépp mooy kilifa kii bi فإذا ñun kooku la ñu بأحد seqal wax أكابر كهنتنا يهزم في keneen kuy مواجهة ñëw ولد naan day ànd ak xale bu ndaw عبراني ويلوذ بالفرار di من dal ci ñu القصر. kaw naan day kii ñun loolu mënuma kaa dégg demal ñun ay kilifa lañ duñ wax ak ñooñu ñun Amin Xawtib mooy buur bu mag bi nga xam ne mooy kilifa gi gën a mag parce que Potifar mooy ñaareelu kilifa réew mi mi ngi mel ni président ak premier ministre rek wala nga jël bu njëkkoon comme par exemple boo demoon Amérique li nga xam ni président bi doole bi muy am pouvoir bi muy am ak ki nga xam mooy jiite Sénat bi ñaari doole yooyu daanaka moo nekk fii mbokk yi ñëpp ba tey ñu ngi ci gis nga ni Youssouf léegi lu jëm ci lekk buur bi yëpp moo koy kii bu desee tamit la leen di sàkku ñu andiwaat ko mu seet nu mu koy séddalee waa xale bi fan lañ ko jëlee gis nga ñëpp a ngi waxtaan xale bi daa rafet هيا تابعنا العمل. ah gis ngeen préparation gis nga plat bi Youssouf préparé mbokk yi gis ngeen li taaru na lekk te nuru na it lu neex xanaa ñu may ko suñu mbokk yooyu rek sant noonu المائدة mais lii dafa عامرة rafet ba وزاهية. pare neex xet gi neex هل زينتها xanaa yaa ko بنفسك préparé sa bopp يا yooyu يوسف؟ Youssouf تعلمت nee ko ci الصيام. am yi mais laa ko jàngi يوزرسيف nee na Youssouf xale bu muus la مؤكد أن يوزرسيف ذرب nee na kii daal li mu jàng daal mokkal na ko روعة هذه المائدة قد nee na أساءت ko gis nga ربي. dara أستطيع xewul sax بمفردي maay أن sama yut أبتلع yaa ngi فيلا génn بأكمله. maa ngi commencé yut sax ngir lekk ko rafet أشكرك nee na يا ko man mi rek يوزرسيف. mën naa ko lekk هل يجيد الفتى يوزرسيف أن يقرأ في ndaxte mën كتب ngaa jàng القصص؟ ay ci téere mag ñi fi jaaroon بلى كما أنني nee na ko تعلمت mais man قصصاً ay من compte ay nettali jàng naa ko sama papa sax jàngal na ma mooy jaar-jaaru mag ñi هذا ممتاز. kon ستقرأني من tey كتب moo demee القصص. sama chambre bi may defee sama lecture yaa may liiral قصص الحاكم بوتيفار لا يخلد nee na إلى ko yu ci النوم bëri sax عادة góor gi moom إلا du بعد nelaw أن يستمع lu dul إلى day nekk foofu di liir rek لم أعد أستسيغ الرجل الذي يقرأ لي nee na ko tey القصص guddi كل gi yëpp dama bëgg ليلة. nga nettali ma xew-xew yi nekk ci téere yi mag ñi fi jaaroon mooy compte yi nga defal ma ko لم تجبني دوما يا دي. يوزرسيف. baal ma àq yow عذرا يا sëriñ عالي bi المقام ما الذي سيحل waaye بالقارئ ki doon liiral nag القاصر؟ nooy def ak moom سوفر ki yoroon loolu nag dana سأعهد ko jox إليه beneen métier naa ko مهمة. yóbbe سبق لي أن شغلت nee na ko منصب man dénk nga ma lii النادي ba pare kay لا أريد أن أكون سببا في waaw bëgg ma بطالة tamit السفر. féetewoo foofu daal هل يسعني أن أتقدم من الحاكم ndax بوتيفار man ngeen maa ñaan ma ñaan la dara أنا لا أحبك لغير حنانك nee هذا na ko man ولي li nekk sa xel rek laa bëgg لعلك تريد أن ak lépp تطلب li nga xam إلي ni أن sa ma la may أعين nii كل هوية وسوف mooy في Youssouf bëgg مناصبها. Zuleyxa bëgg na ko lool rek لا أقل من طبعا. أن تعيد إليهما وظيفتيهما. أنا لا أود أن bëgguma أسيء إلى ñaawal أحد kenn أو أن ndaxte boo may jox أزعزع ay poste de مكانه داخل responsabilité ñu bëri البلاط. dañuy commencé ni yaakaar ni damay ñëw pour nangu seen place سآمر هونيفر أن يعين كلا من هوية وسوف nee na في ko dinaa wax مناصبها. mi far ku ci nekk mu jox la beneen place ستصبح من اليوم أمين مكتبتي bu ko الخاصة defee yow nga والقهرية. nekk sama wet di ma liiral di ma defal ظاهر lépp الأمر أن الحاكم بوتيفار man xam naa ne nag يوزرسيف. dëgg-dëgg لكن الحقيقة أنه لي يستفيد منه may na ma daal xale bi waaye mooy jëriñoo xale bi إذا لم تكوني راضية
فلن ينجز nee na يوزرسيف ko أي déedéet من boo ci هذه ànd rek du الأعمال. def benn liggéey. كنت damay kaf ak أمازحك. yow rek. يوزرسيف سيؤدي أي عمل bépp liggéey boo xam ni bëgg na ko rek moom Yuzarsif yow nga bëgg ko rek dana la ko defal. حري به أن يكون شاكرا Nem koy لك dalaa على war a sant. الدوام وأن لا يستغل sa لطفك cofeel gi nga الذي am ci moom شملته به. mënatu koo ñàkk. gis ngeen Zuleyxa ku bëgg borom këram la. سوف أبقى dinaa شاكرا des di sant وصابرا di sant yàlla mi sama borom. dama koy gën a sant rek ndaxte wax dëgg ku ñu jëndoon def la jaam nga ñëw fii bis bu nekk rek ñu lay jox place bu gën a kawe bis bu nekk ngay gën a jege buur bi loolu faaw ma sant ci yàlla. wa rafaanahu makanan aliya nañ ko yàlla may lu am solo la. jullit moom dafa war a toujours rek muy def lu koy avancé loolu la ñuy wax alhimmal aliya itte bu kawe grand ambition ñëwal ñu dem. تعال معي. nit ki toujours rek dafa war saa yu xëyee ci ak dundam muy seet lu koy avancé waaye tamit muy évaluer boppam saa yu guddi jotee mu xool boppam ku ci nekk dellu nga sa chambre muy xool boppam nag seet ndax mi ngi avancé wala déet waaye dellu ginnaaw moom nit waru koo def wax dëgg yàlla nañ ci yàlla musal waaye gis ngeen ni su bi mu ñëwee ba léegi chaque jour day gën a avancé fii nag waxoon nañ ne xawaasul xaas rek ñoo fi dugg. هذه المكتبة بمثابة كنز ثمين تطلب الحصول lii nag عليه بشقة. mooy bibliothèque bi كل ما فيها من كتب قرأتها خمني. بنفسي أو قرأها علي soo fir moo ma daan القارئ. liiral. من أي كتاب يرغب waaw المحترم ban bëgg كوتيفار nga أن ban أقرأ téere له؟ xoola bu la ci neex ma liiral la ko allahu akbar kéemtaan a ngoog de mbokk yi xoolal ci téere yëpp ay conte la ay histoire waa Égypte la jaar-jaari Égypte jaar-jaaru Burif Musa jaar doxalin yi ñuy doxal ci Égypte seen wàllu économie seen wàllu social seen wàllu culture lépp téere bu nekk lañ ca bind Yusuf ni ko seetal bu la ci neex ma liiral la ko kon loolu lu yéeme la الليلة اقرأ tey لي من téere bi هذا laa bëgg nga liiral ma الكتاب. ko waxal nga nett li ma li ci xew إنه كتاب يحوي نبوءات nee عن gis مستقبل nga مصر. avenir u Misra dëgg ëllëgi Misra ci la moom lañ ci bind. لا علم لي بهوية صاحب هذه المخطوطة، لكن ما يقوله فيها يستدعي منا nee na ko التأمل. man li njabar li kii bi di wax maanaam ki nekk ci église bi bu xaaba kii bi labbe bi li muy wax moom leerul sama bopp waaye il faut ma leerlu ci lan moo ko tax daal ñëw di wax dëggantaan mbokk yi ñu déglu fii. إن سطوة مصر ليست خالدة doole ji nga xam ne moom la والظلم Misra am عليها du لن sax يدوم. سيأتي بس يوم دنا يوم تنقلب والبديكو. فيه الموازين بمصر رأسا على عقب فيستبدل الفقير والغني مواضعهم. ki ñàkk ak ki am danañ dem ba tolloo ci Misra déglu leen baax de وسوف يحدث هذا الانقلاب dana عقب wëlbati ku ñu نزاع amoon دامي. doole néew doole سوف jaam يستولي yi danañ العبيد على dem ba قصور ba jiite سادتهم pale bi الأثرياء allahu akbar ولن يعبد الإله yàlla yi أمون ñuy wax وسيكون amun dana منبوذا dem ba عند daanu الله. kenn dootu ko gëm سيستولي الناس على nit ñi السلطة danañu ويقبلون على عبادة إله danañu خير من bàyyi nguur gi إله. jaamu jeneen yàlla jurul yàlla أصدقك القول Youssouf يا maa ngi lay sant يوسف، لا أستبعد naan تحقق man mosuma gëm النبوة. ci affaire nubuwa nii affaire yonent daal man laal sama xel da ci daan dem rek man nag xaw ma exact daal affaire nubuwa affaire yonent daal loolu daal man maîtriser wu ma ko daal ما الذي يجول lan في moo nekk sa خاطرك xel fi mu يا nekk يوسف؟ nii ah أما أنا man xam naa li فأعلم xew de لن يكون هذا الأمر إلا على يدي lii ma lay رسول من nettali ni du السماء nekk ci lu dul loxo أو مخلص آت yonent من boo عند xam الله ni li muy doxal ci yàlla la jóge وحده هو سيقدر على أن يطيح بعرش dem ba الظالمين wëlbati والمترفين seesul وأن يفضح tooñkat yi أمون ومعه كل الآلهة ñi doon الدعاة woote على woo ci ضلالة. affaire yàlla di nax nit ñi seen mbir dana siiw yàlla dana ko feeñal بلى sikk لا ريب sàkk nekku ci ni man li may wax xam naa ko أنت أكبر وأعظم من yow ñun liñ doon تقولها xalaat يا sam يوسف. xel romb na lool yow yaa gën a rëy lool أين foo jànge تعلمت loolu هذه الكلمات؟ foo jànge xam-xam bi allahu akbar mbokki téere bu yéemee ngi nii li nar a xew ëllëg Égypte ci lañ ko bind أنا لا أشك في أن تعادي الإله أمون فضلا man xam naa عن ni أن daal xam naa ni yàlla yi doo ko jootal doo ko wàcc doo subel sa bopp آمون لا يعد نعم، كونه أقرب وثنا لك. من صخر وليس من ci wàllu الحكمة xel في شيء wàllu أن xalaat moom amu ci يعادي dara المرء صخرا. reetaan na ndeysaan parce que buur loolu bëgg a dégg buur moom lu jëm ci affaire yooyu gëmu ci dara تعال واسمع. إنه يتأنف من اتخاذ آمون نانا كو- عدوا نا- له فضلا عن أن nee na ko يتخذه ndeysaan ربا kii de moom يعبده. jàppee amul noonam moo gën mu jàppe ko bi yàllaam لو أن ألخماه الكاهن نانا كو الأعظم ألخماه سمع ده باسم ديكي استهزاءك سوى فيه. بإلهه لشنق نفسه رأي من بوكم. فوره. Alex Maodo bu déggee li nga wax dana rey dana xaru moom إياك أن تبدي li حقيقة nga gëm nag bu ko معتقدك feeñal أمام de أحد، nëbbu ko
وبالغ في الحذر من زليخة ca nga moytu Zulayxa nag ndax moom dafa gëm yàlla yooyu ngay wetti allahu akbar gis nga de cey mi ngi dugal rek يا عالي المقام yow kilifa gi daal maa ngi lay ñaan dama laa bëggoon a laaj yow koy jaamu koo gëm yow فيما مضى bu كنت njëkk daan naa jaamu Amun gëmoon naa ko waaye tey jii أما moom اليوم allahu akbar hey mbokk yi man daal xaw ma daal lu xew daal ba sama xel mi daal man daal gëmatuma leen لا waaye nag bu ko wax تفشي kenn هذا de أمام أحد أنا أمقت كهنة man dama koo bañ معبد آمون dama koo مقتا bañ bañ gu شديدا mét Amun moom jaam xërëm boobu dama kaa bañ man bu ko wax kenn nag ndax هل لي أن أسأل عن ndax ma علة laaj هذا mën naa laaj la lu tax nga bañ leen سادة المعابد ñi المرتاحون jiite ومستبدون église bi ñoom يلتهون بتحقيق ñoom seen intérêt bopp rek مصالحهم عوض أن يعملوا ñoom لمصلحة الشعب jiitaluñu intérêt réew mi waaye seen intérêt bopp حسنا noonu waa léegi loolu baax na jërëjëf man ngaa daal di dellu man ngaa dem nga noppalu allahu akbar gis nga lu tax mënuñu leen a gëm ndax dañ leen a xeeb place bi ñu leen teg nit ñi jàppe leen ñu baax jàppe leen jaamukatu yàlla ndekete woo ñoo dàq sàggan ñëpp ñoo dàq biddindi ñëpp ñoo dàq lekk ñëpp ñoo dàq naan ñëpp amuñu benn intérêt bu ñu defal nit ñi loolu la ko wax ni ko nag amul benn liggéey bu ñuy def ndax nit ñi rek lañ fi nekk moo tax man mënuma leen a gëm moo tax buur dina néew loolu mu gëm néew na fu buur di gëme kilifa diine lu dul koo xam ne da nga nekk royukaay ci wàllu jaamu yàlla ci wàllu maandu ci wàllu jub ci wàllu liggéey ci wàllu dundee sa ñaq yooyu moom bu ñu la gisee rek li ñuy defal nit ñi daal ak defal réew mi bu ñu gisee nga gën leen cee xuus gën a nangoo liggéey réew mi nag ñu gëm la bu loolu amul moom daanaka duñ la jàppee dara mën nañoo ñëw nag di la lëre rek wax ni yow la ñu gëm ngir mbooloo rek waaye ñu xool Yusuf nag ndeysaan mbokk yi اللهم إني أسألك yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma lu yiw ak may rafetal ci sama diggante ak nit ñi yàlla maa ngi lay ñaan nga jubal ma yàlla nga jubal it Potifar bi ca dugal ko ci diine yàlla na nga wan Potifar ak jëkkër ak soxnaam Mimi Sabour sama xale boobu muy mi fër ñoom ñëpp ku ci nekk ñaanal na nga leen wan leer wan leen islam yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga texeel sama ruux yaay sama yaay yàlla na nga ko dugal aljanna allahu akbar mbokk yi ñaanal na waa pale bépp pour ñu dugg ci diine ndaxte nit ki jamono ji xolam demee ci yàlla bu ñaanee rek mu nangu loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi danañ leen tegtal yenn yi nga heure yi nga xam ne boo ci ñaanee mu nangu ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko gis ngeen yére ba ko bàyyam joxoon muy yére nu boobaa ngoog اللهم إني أسألك أن تلهم yàlla nga yenkeewal sama baay ak muñ ndeysaan mbokk yi ñu xool nag nee na ko bul na nga sori say mbokk mi ngi fàttali ko ye ko baayam jox nee ko yére bi na nga ko fonk la ko baay ja waxoon allahu akbar xel ma dem na ca baay ja أعلم أن ألم الفراق nee na xam naa ni cofeelu maanaam أعنه يا الله لكي maa ngi ñaan ينساني nga fexe ba sama baay fàtte ma ndaxte nii ni ma tàqalikoo moom ni bu ci xelam di dal lu metti la léegi nag day sol yére nu boobu nag pour lan pour war a def nag wéetal yàlla waaye tamit gis ngeen fooy bañ koo bindaloon wane ni léegi dañ koo jaayoon fooy baa ngi noonu bi mbokk mi bindoon ndaxte bi ko Malick daf ko delloowaale ceet am na gande ñaan rek affaire ba ñëw سلام الله على يوسف yàlla na jàmm wàcc Yusuf nabi سلام الله على رسول الحق وملاك yàlla na jàmm الوحي wàcc ci yonent dëgg bi nga xam ni mooy wax ماذا تفعل يا يوسف؟ looy def noonu looy xalaat سأكتب رسالة إلى dama أبي bëgg a bind يعقوب sama papa lettre أريد أن أطلب إلى الحاكم بوتيفار أن dama يرسلها bëgg إلى sama أبي baay su ma bindee lettre ليعرف bi Potifar yónnee ma أحوالي ويطمئن إلى حالي mu xam ci li ma nekk لا يا يوسف xam mbégte mun ko déedéet لم يحن أوان ذلك heure boobu بعد. jotagul sa baay lo يتعين عليك وعلى أبيك يعقوب أن تصبرا على هذا faaw rek ngeen muñ ba ci kanam yàgg sa baay waaye muñ ba kañ الأسباب nee na كثيرة ko cause yi bari na sabab yi وإخوتك هم أحد هذه sa الأسباب. mbokk yi ci sabab bii ci la bokk ñoom ci lañ bokk هل تريد أن ينال إخوتك da ngaa bëgg lu مكروه bon من dal say جديد؟ mbokk xanaa أجب. wuyu ma parce que lettre bu demee rek ñoom ñu siiw yow si neen ko damaa bëggoon bind lettre pour ñu xam
sama baay xam ci léegi ci xéewal yi ma nekk mu ne ko loolu day kon say mbokk danañ am ki إذا علم أبي بما فعل sama baay xamee li ñu def فسوف يلعنهم dana leen ñaan جميعا yàlla rëbb leen ñoom ñëpp ولعنة أبي ستقلب بيض أيامه sama baay سودا bu leen rëbbee bu leen ñaan yàlla mu rëbb leen dana dal seen kaw لا allahu akbar لا. bëgguma loolu de لا أريد أن ينال إخوتي أي bëgguma lu bon dal samay mbokk de mbokk yi gis ngeen question boobu rek la doon andi dem na li ko taxoon a jóg lan la mbokk yi Youssouf jël na papier bi di bëgg a bind lettre لولا buur bi yónneel ko ci يوسف baayam mu ne ko loolu jotagul سرحنا إلى حقول زراعة البردي nee na ko liñ dénk أو wàllu بعض mbay meeg مناجم الصخر. lépp moom lañ ko dénk léegi بالأمس démb nag moom نزل عالي المقام بوتيفار عند رغبة léegi يوزرسيف li Youssouf bëggoon أصدر jox na ko ko الأمر لي بتعيينكما في مناصب nee na ko لا daf leen naa leen jox place bu baax a baax وها أنا léegi أسألكما nag seet leen عن المنصب الذي ban تطلبه place ngeen bëgg mbokk yi ñaar ñi di ngeen leen xam ci kanam نحن لا نعلم سنرضى بما تقرره أنت ñun ko لنا. ñun xamuñu ko yow yaay seet li nga ñuy place bi nga ñu teg rek بما أنك مباشر comme que yow yaa yoroon lekk buur bi أعهد إليك بمهمة إعداد طعام السيدة léegi nag yow ci Zuleyxa lañ lay féetale ak Potifar yow وأنت nag رجل مدعم waaw yow ku jàng nga فستحل مكان يوزرسيف في léegi nag مراقبة عدد place حصص bi Youssouf الرؤساء yoroon ci wàllu lekk yi yow yaa koy jël Waaw, yaay bind yooyu yaay livré أتقدم من جنابك بغاية nee الشكر na ko maa ngi lay والامتنان. jooxal sama sant ak sama gërëm اليوزرسيف أحق nee بالشكر na Youssouf ngeen di sant أرياني ماذا ستفعل ndaxte li ngeen def nii moom moo ko ñaan ndaxte yéen bu ñu leen jëlee woon fii ca tool yi lañ leen di delloo waaye moom wax na buur bi nañ leen jox place yu gën a baax kon moom ngeen di sant man defuma dara لا شغل لك في الموضوع soxla woo dara xanaa سيؤدي عنك هويا léegi li وسوفر Hooya ما ak كنت Suufir liggéey boobu bi nga doon def mën nga leen koo jébal ñoom ñoo koy def léegi تعال yow ñëwal léegi yow moom livraison bi moom bàyyi koog ñële gars yi kontaan nañ ci moom de mbokk yi ñu dellu fële ca Kanaan رحيل أنا تعب mi ngi ñëw ci baayam nag gis ngeen dafa ziyaar si woon yaay Youssouf قلبي مكسور sama xol muuru na مكسور لقد أصبح أولادي Rahil أعتاب sama doom yëpp maa ngi lay xamal ni mujj nañ nekk samay noonu لقد خانوا الأمانة sànq nañ ko lëre هل تراني خنتك في الأمانة أيضا؟ ndax sama kóllëre mën naa ko mottali sama diggante ak yow لم أستطع mënatuma loolu لم أستطع أن أحافظ على يوسف جيدا Youssouf ma nga ma dénkoon mënatuma koo wattu yow Rahil sama soxna أنا خجل يا رحيل allahu akbar mbokk yi yaayam fii lañ ko denc yaay Youssouf góor gi mi ngi ñëw comme que fasante woon ak moom kóllëre mu dénkoon ko Youssouf ضيقنا لي أن ba muy dee الذئب لم mu ne ko maa ngi lay xamal ni يفتك kóllëre gi mënatuma ko samay doom tàqalikoo nañu man sànq nañ حينها sama doom تضاعف Youssouf خوفي أن يكون إخوته قد قتلوه mbokkam yi rey nañ ko sànq nañ ko على كل waaye حال nu mu mënti demee daal ala kulli xaal أنت تراقبيننا من العالم العلوي وتعلمين أين di nga هو xam ni يوسف ay noonam lañ waaye xam nga nag amaana yàlla xamal la li xew إذا كان يوسف قد bu مات dee Youssouf dee na am ndéet فلا ريب أنه الآن في xam شيء naa ni Youssouf mi ngi sawet قر ci xolam عينا dëgg فالمنية لم mbokk yi xool تمكن leen لك nee na ko يوسف dee بعد laalul Youssouf mbokk yi benn waa ji dafa ñëw ci jëm malaaka la bu yor jëmmu nit سلام يا أخي nee na ko Youssouf deewul de السلام على يعقوب yàlla na jàmm النبي. wàcc ci Yaaqub nabi يوسف لا يزال Youssouf mi ngi حيا dund ba léegi وحكاية موته إفك يفتى nee na ko ne loolu la doom yi waxoon ci daadee du dëgg لا يكون موت في الأرض لا أعلم xam به wax لا تفتش على ابنك يوسف في عالم nee na ko bu ko boole الأموات ci seet ci ñi dee فتش عليه يا يعقوب في موضع seet ko beneen place سمعت waaye Youssouf deewul أخوك لازال sa حيا mbokk ngi dund ndeysaan ابن يوسف لم Youssouf يمت deewul mi ngi koy wax rakk ji هل يسعك أن تخبرني ndax بأي mën nga maa أرض هو؟ suuf sim dëkk ba mu nekk إن علمي يقتصر على عالم الأموات nee na ko aalamul amwaat daal jàppal ni du nekku fa kooku mbokk yi malaakaloon bu yor jëmmi nit nee na ana kii mooy kan moom رسول nee الحق na kii mooy rasulul xaq allahu akbar وملاك الموت mooy malaakul mawt عزرائيل. allahu akbar لطالما ظننت أن allah عزرائيل ملاك nee na ko مخيف Azraïl man damaa yaakaar ليس مخيفا جميلا dafa ñàng mun ko déedéet du ci ñëpp lay ñànge malaaka bi yor déegi سمعت يا du ci رحيل ñëpp lay ñàng ci kanamam يوسف لا nee زال na ko Rahil kon li ma doon wax ak noonu sa doom mi ngi dund
سامحيني kon léegi baal ma لقد آن أوان العودة علينا أن نرجع قبل kon nañu dalal suñu xel mbokk yi gis ngeen day allahu akbar ñëw na ci Rahil fii lañ ko denc mooy yaay Yusuf góor gi ñëwoon doon ko ziar si di ko wax ni doom ja nga ma dénkoon kóllëre ga deñ na ndax ay mbokkam sànk nañ ko. هل يعرف أحدكما أين هما؟ nee na ko waa sama papa fan la dem ngeen yaakaar. لا ريب أنهما عند ضريح ña رحيل. nga ca armeenu Rahil. لازال يحب رحيل dafa bëgg الميت Rahil ba أكثر de من gis ngeen أمهاتنا jabaram ja dee sax moom la gën a bëgg suñu yaay. cay waaye góor gi ñëwaat na de am na yaqin nag mbokk yi toujours gis nga martaba mi ngi gën a yéeg. ah. هل ما زلتم مصرين على كتمان ما صنعتموه nee na ko li ngeen di nëbbu ci sama doom ji waxu leen ma ko mu ne ko waxoon nañ la هل نكرر ما قلناه؟ xanaa gëmoo li ñu la wax ألن يأتي يوم تكف فيه عن xanaa du ngeen bàyyi fen bis bi ñëw ngeen bàyyi إن seen fen يوسف لم يأكله الذئب ولا اختطفه الموت deewul ci lii lekku لن ñu أصفح عنكم إلا أن تتوبوا damay wax ngeen tuub وتفصحوا leen عن حقيقة waxal leen li xew wax leen dëgg tuub leen dellu ci yàlla waaw mbokk yi Malikal Mawtu moo ñëwoon foofu léegi ca bàmmeelu yaayam fekk fa ko fa ni ko man maa yor li jëm ci àdduna dee bi man la ko yàlla dénk Yusuf deewul mi ngi dund إلى أين ذهبت؟ yéen ñaar fa ngeen demoon yow كنا عند ضريح sama yaay أمي sama armeel yaay lañ demoon وهناك علمنا أن أخي يوسف لم waaye يمت. am na ku ñu xamal ni Yusuf deewul de هل أخبرتك أمك سيأي مولغو. رحيل أن أخاك لم tey يمت؟ moo la wax ni sama rakk deew sama deewul لا بل الرجل ذو الرداء benn الأبيض waaye bu sol yére yu weex لقد قال أبي إنه ملك الموت. sama baay nee na mooy Malikal Mawtu mu yor dee لقد جن nee na ko بالكامل. sa baay daa dof léegi صار دأبه السياحة في léegi sa baay الصحراء. dof la day yuuxu ci àll bi rek مجانين yéenay dof yi أنتم yéenay الكاذبون fenkat yi أنا أنقذكم جميعا. yéen ay fenkat ngeen Hey. xoolal rek اذهب يا dama بنيامين. jugal fii aywa allahu akbar nee na ko benn waay bu sol weex moo ñëw wax ñu ni ñu Yusuf a ngi dund mu daal sa baay daa dof léegi أبي وبنيامين لا يقولان غير nee الحق. na ñi duñ wax lu dul dëgg nañu waxante dëgg wax dëgg jot na لماذا لا ترضون بأن نطلعهم على حقيقة لن ما يروح صنعناه لخيونا. بيوسف؟ رأيتم كيف أن تدبيرنا خاب ولم نجني منه شيئا. ñu li ñu def amul benn sens لا أصدق ما جرى. لقد لا، مرسلنا لا. على رحيل يوسف قوم جد- وأبونا قوم لا جد يزال هذا. معرضا عنا بالكامل. يوسف غاب فأحل بنيامين محله nee na Yusuf daal Benyamin jël na في palaasam bi حين mu amoon نظن fii أن أبانا سيقبل علينا. léegi nag sama baay danañu woon ginnaaw ألم xaw ma kañ تقولوا la sama أنكم baay di ستتوبون jublu ci ñun rek عندما bëgg فرقتم بين يوسف وأبينا nee nag ba يعقوب؟ ngeen tàqalee Yusuf ak sama baay kay moom du ngeen am jàmm حسنا، أوليس هذا أوان التوبة إلى tuub الله؟ dellu ci yàlla jot لقد na waay فات الأوان. ay waay tuub leen waay لم نعد نستطيع أن نعيد ñun يوسف. daal mënuñoo delloo si Yusuf léegi jeex na إذا افتضح suñu أمر mbir bu siiwee فلن نجني من ذلك سوى غضب kon ay الأب ay وجميع mer أهل ay الأب ay وجميع. mel yàllaa ñuy mere suñu baay mere ñu إذا علم الناس بما صنعناه waaw mais est-ce بأخينا que gars yi nit ñi yëg nañ li ñu def ñun فلن نطيق عندها العيش منبوذين في كنعان ñun أبدا. mënatuñoo dund gu baax ci Kanaan ñun yàqu nañ yàqule nañ mbokk yi waa église baa ngoog labbe yaa ngi noonu di jaamu safara yàlla jooju nag mooy Amun yàlla yu ndaw la waaye yàlla ji ca ju mag ji ca biir a biir da ngeen ko gis ci kanam mooy ki ñuy tuddee am سنشيع أنه أجنبي دخيل على nga بلاد. ñëw ña ngay waxtaan ñoom قولوا إنه يعادي ñëpp آلهتنا. nee nañu dañoo noonu ak suñu yàlla daa noonu si لابد أن نعد العدة لكي يطرد nee يوسف na من القمر. nañu préparé gis ngeen day soxna moom dafa koppal ak ñi nañu nee na nañu gis nga li mu saabur mi ngi leen di dégg nee na ko daal nañu fexe sàkk fexe ba ñu génne Yusuf xale bu mel nii di attaqué suñu yàlla yi ah سيغتر بنفسه ويتمرد متى لامس جلده السندس والديباج. ah xale bi nga xam ne xamul dara ñëw bëgg a jaxase suñu dëkk bi وأن يحذروهم من الخطر الذي nee na ko daal يشكله wax da ngeen يوزرسيف koo war عليه a wax daal مستقبلا. danger bi nekk Yuzarsif مكانه ليس في هذا mbir الله. mi daal nekkul ci loxo yi ñooñu nga xam ni ñoo nekk ci wetam fi mu nekk nii moom ngeen di waxal direct rek. Kalima maam moom dafa gëm église bi dafa gëm labbe yi moo tax toujours moom mooy dox ci suuf rek gis nga la mu wax ka nga xam ne mooy ñaareelu kilifa ci église bi mooy nañu sàkk fexe rek Yusuf génn palais bi parce que fi mu nekk nii fexe na ba ñu bëree bëri bëgg nañ ko mi ngi dugal seen xel yi tamit ñuy wetti yàlla yi sama مولاي kilifa gi. لقد رأيت يوزرسيف البارحة gis naa Yuzarsif bi ليلا ci وهو guddi يناجي ويدعو muy ñaan beneen yàlla budul yàlla لم أرى تمثالا أمامي. loolu mosuñu ko gis رأيته وهو يكلم mi ngi wax السماء. ak asamaan si moom laa gis ma حسنا لا nee loolu dara بأس néew ci أريني ذلك الليلة سأعاينه عنك nee na ko dinaa ko بالتأكيد nee na ko مولاي. dinaa ko bàyyi ak yow والذي أذهلني أيضا أنه كان يكلم daa نفسه mel daal moom مثل dafa ما am يفعل boppam la المجنون. doon waxal mel ni ku dof ذكاء يوزرسيف حديث أهل كل nee na ko القصر muus gi muus وأنت moom loolu ñëpp أتينه xam nañ بالجنون
yow ba da ngay bëgg a dof. هاي أنت ماذا تفعل هناك؟ أقتلع الأعشاب nee na ko dama doon dindi. هذه الأعشاب تجفف الزهور وإذا لم أقتلعها من جذورها فسوف تقبح منظر الحديقة. هذا يكفي. أنجز عملك واذهب. أنجز عملك واذهب. loolu andi ko fa woon de day indi sa information. يوزرسيف هذا أنا أين أنت؟ maa ngi nii ana nga yow. ما الأمر؟ ماذا تريد؟ عزمنا على التجسس عليك هذه gars yi ñu ngi lay commencé yëddu de. من هو؟ كلماما وزليخة أنا سمعتهما. تظنان أنك تعبد إلها وكان أيضا يخطط ليؤلب ضدك الجميع. سوف أشرح لك أكثر لاحقا. لماذا اقتلعت هذه الأعشاب؟ اقتلعتها لأجل أنا لا أملك ماشية فما عسى أفعل بها. أقصد أنني اضطررت لاقتلاعها لأجل. كف عن السؤال. لم أعد أعرف لما اقتلعتها. waa léegi wax ma fi nga ko jëlee mu ne du xam nga fi ma ko jëlee kay kon waa ji da doon dindi lu ñax ngir déglu ay information andil ko Youssouf waaye mbokk yi gis ngeen Youssouf yàlla defal na ko ay mbir yu bëree bëri. من حسن صنيعك بي أن تحذرني من دسائس yàlla ni maa ngi lay sant di la gërëm ci musal gi nga ma musal ci yëpp gi ma nit ñi yëpp man damaa néew doole. ولولا لطفك bu dul woon sa yéen ma dewee yàlla yu bëri dama ko jot information yu bëri mbokk yàlla sampal na ko ci palais bi ñoo xam ni lu xew rek fexe bu nar a dal si kawam ñu indil ko information bi loolu am solo la loolu mbokk yi lu am solo la nit kuy yëngul ci diine loolu faw toujours mu am entourage bu baax boo xam ni comme que ay noon dañuy bari ku ci nekk rek am ñoo xam ni ay nopp da ngay war a am ay nopp ci dëkk bi am ay nopp tamit ci li la wër ndax yu bëri nga mën koo moytu sinon mën nañoo sàkk pexe moo xam ni mën nañ laa fexeel ca dara doo ci yëg dara. لا أعلم. man kay xawma lu tax. لعله يشتغل بعبادة ربه. amaana day jaamu yàlla da doon jaamu yàlla moo tax muy nelaw. amaana da doon jaamu yàlla am yëpp parce que Zuleyxa nee na ko li ngay wax yëpp dinaa ko seet ba xam am naam déet ñu ñëw nag fekk ñu Youssouf toog ñu fekk mu tëdd kéemtaan a ngoog mu xool ko bëtu ana ki nga doon wax ni da doon jaamu jeneen yàlla mu ne amaana kay daa pare rek tëdd di nelaw waaye gis ngeen Benyamin rakk Youssouf gis ngeen ma nga nele moom ndeysaan mi ngi nekk ci wetu baayam di ko dimbali waaye mbokk yi lan la baay ji di liggéey baay ji fi mu nekk ni am na beneen néeg bu muy liggéey beneen kër ndaxte fi mu nekk nii moog njabootam gi daanaka xaw nañoo taxalikoo daa dem ba ca yoon wa mu tabax fa benn kër lekk sa añ a ngi nii يبدو أن قرارك ببناء الكوف لعودة عنه. nee na ko yow sa لم أعد أطيق العيش إلى جوار. nee na ko bëggatuma dund sama wetu doom nee na ko daa mel ni daal yow li nga jëloon li nga jotoon décision daal mooy fi ngay des. ألا تريد أن تواصل حياتك؟ nee na ko xanaa bëggoo dund mu ne ko fii laay xaar Youssouf ba kër muy del si waat. سأظل أنتظر حتى يجيء يوم عودتي. nee na ko fii laay toog fii laay dëkk dëkkatuma sama kër léegi fii laay dëkk ba kër Youssouf di ñibbi. لهذا الكوخ حتى حين. ba kër yàlla di ma ko delloosi ndaxte yàlla xamal na man dana ñëwaat. وسأعوق الطريق التي سلكها مغادرا في ذلك. nee na ko yoon wi mu jaaroon biñ koy yóbbu yoon woowu laa tabax kër bu fas yéene fee dëkk di ko fi xaaraat waa jëlal sa lekk gi. سآتي. baax na maa ngi ñëw. بنيامين تعال يا ولدي. mbokk yi ñu xoom gis ngeen góor gi mi ngi tabax beneen néeg waaye ca yoon wala ko tabax nee na moom bëggatu la dëkkal ak njabootam ndaxte war nañ ko nanguwuñoo wax dëgg yàlla xamal na ko li xew lépp waaye ñoom nanguwuñoo wax dëgg gi kon li muy def mooy bu tabax beneen. ألا تظن أن يوزرسيف موحد يعبد الإله الأحد؟ xam ngeen ne Youssouf day jaamu jeneen yàlla dégg nga loolu. لا أظن ذلك. xam naa ko. لكنني أظن أنه يعبد إله السماء ويقيم العداوة لآلهة مصر. bàyyi na yàlla yi كيف لولد أن يفقه معنى الإله الأحد؟ nee na ko xale moom na lay xamee ni jaamu jeneen سيدين yàlla. العقيدة التي نعلمه إياها yëpp dañ ko ci yar ونربيه rek jàngal ko xamal ko. أنا وأنت ولا أحد سوانا نقرر أي شيء سوف يعبد وبأي nee na la الأشياء bëgguma daal سوف ñu koy wax lan la jàll yi muy jaamoo ak leneen li muy ci حدثيه moom عن آلهتنا وآمون. loolu daal ñun وعند kuy زيارة jaamu المعبد jaamunal amun اصطحبه معك ليتعرف bu ko defee danañ bu ñuy dem di ziyaare ji kii bi nu mu tuddati église bi danañ ko yu ci bëree bëri bu ñu fay dem lu bëree bëri dana tax mu xam ko.
جهزوا يوزرسيف وأحضروه إلي. عندي préparer leen يوزرسيف solal ko قل لهم أن يهيئوا العرش السيار. أريد أن أزور المدينة. nañu andil ay saret dama bëgg ànd ak moom. جهز العرش السيار الخاص بمولاة زليخ. préparer leen ko benn fas benn chariot ngeen andi ko ca ngeen préparer Youssouf daa mel ni dafa bëgg ànd ak moom. كن على هذا النحو دائما متأنقا وجميلا. nee na ko del nekk sama wet toujours di rafet ma lay xool nga nekk sama seetu. ما أحلاك وأبهاك. kenn gën laa lewet kenn gën laa baax. يبدو لي أنك تسبق أقرانك من الأطفال في النمو. daa mel ni daal sa moroom yi raw nga leen ci ألست توافقني الرأي هونيفر؟ لا يسعني أن أصدق أن يوزرسيف ابن 11 عام. man nga xam naan daal xale bi war naa am. أريدك أن تزور وتتعرف إلى معبد الإله. ndax bëgg ngaa dem ci église ba ñuy ziyaare ji. يسرني جدا أن أتعرف إلى عقائد بلاد مصر القديمة وإلى عادات أهلها. إذا bëgg naa xam tamit seen yàlla yi gis nga de. زليخة تحب يوزرسيف كما لو أنه الحقيقي وليس بالتبني. waaye da ko bëggee comme doomam waaye du doomoo ko de kii daal da ko bëgg dëggantaan. gis ngeen ñi nga war nag léegi nag nee na ko ndax dana la neex ñu ànd ca église ba ñu jaamu ji suñu yàlla yi mu ni ko mu ni li ngeen bëgg rek laa bëgg. يوزرسيف تعال واجلس. nee na ñëwal toog ci sama wet. ah ca gars yi dañuy yanu kii bi. هل يسعني أن أذهب راجلا وألا أركب؟ nee na ko ndax teg maa may ma dox rek bañ a yëg. لماذا؟ هل تكره العرش السيار dangaa bañ sareet yi ñu yor. بل لا أحب أن أحمل على أكتاف الآخرين. bëgguma toog ci kaw nit ñi bëgguma yëg ci seen kaw mbagg yi allahu akbar mbokk yi gis ngeen li mu toog ñii ñoo koy yëkkati ay jaam di dox ak moom mu ne bëgguma toog ci seen mbagg yi. ah dégg na beneen baat de dégg na waxu borom jikko ju rafet te xam ngeen la seytaane ba waxoon mujj na ak feeñ fii ndax yenn saa nit wax waxu pexe fekk yàlla dëggal ko ndaxte moom nee na ay daa géntoon. nee na ko yéegal ci kaw rek nee na ay daa géntoon mu toog ci benn chaise bu kawe mbokkam yi daal di yanu li nga xam ne mooy saret waaye su mbokk yi li neexu ko de ndaxte nit ni sa morom nga bokk ko def jaam di yéeg ci kawam mu ni daal loolu mu ni ko daal damaa bëggoon yow nga yéeg man ma dox. mbokk yi Zuleyxa li ko gën a neex moom mooy bis bu nekk ne jàkkaarloog Yuusuf rek di ko xool loolu am na lu muy def ci xolam. Yuusuf fexe na ba commencé dugal lenn ci wàllu ngëm-ngëm ak xamal ko yàlla ndànk-ndànk waaye nag daf koo jaare ci ay question moo tax am na thème yoo xam ne boo koy traité faaw rek nga wutal ko benn introduction boo xam ni maanaam benn laytaay boo xam ni day aju ci laaj boo xam ni ñi ngay jàkkaarloog di wax ak ñoom seeni xel dana ko tontu bu tontu yematul nga doo koo àggale te mooy ni ngay traité thème waaye gis ngeen ñi sonn nañ mbokk yi Yuusuf lii moo ko naqari waaye gis ngeen ba tey ki nga xam ne moo nekk ak Potifar ci palais bi nekk bras droit moom la ma gis mooy Yuusuf daal à peu près ay atam fukki at ak benn fukki at ak ñaar lay war a am waaye gis ngeen ci noonu yàlla jox na ko nubuwa ci xam-xam yonent bi yàlla jox na ko moo tax mi ngi placé ndànk-ndànk te mooy li ci ëpp solo udu ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wooteel ci sa yoonu borom waaye nga ànd ak sagesse muy xel mu rafet boo xam ni doo waaraate buy gaañ wala booy tax nit ñi di la daw lépp loo xam ne gis nga ko du noonu rek da nga koy soppi ndànk-ndànk di ko jooyanti ndànk-ndànk lu dul la nga xam ni boo waxul rek mën naa andi
ak réeroo indi ak réerale waaye indi tamit ak tàqalikoo wala indi samp loo xam ni mën nay continuer di jur yu ñaaw ba àdduna tukki boobu moom da ngay daal di koy soppi ca saasa waaye lépp mu tegu ci xam-xam rek gisoo gis ngeen noonu lay commencé def nag because ndaw si ne dañoo ndax damaa bëggoon ñu dem ñu seeti fi yàlla yi nekk ndax bëgg nga mu ni ko waaw bëgg naa xam lii waa dëkk bi gëm الغرب هنا nee na fii mooy penku bi fii mooy sow وهو عالم الأموات fële la fi la ñuy suul néew yi mooy aalamul amwaat نحول أمواتنا إلى suñu مومياء néew yi foofu lañ leen di yóbbu وندفنها غربيا waaye ci sow bi lañ leen di suul duñ leen suul ci penku bi دنيا عجيبة ندفن مع أمواتنا الملبس والمأكل nee na ñun bu ñu leen di suulaal dañ leen di suulaal ak yére لكي ak lekk gi يستفيدوا من لذة الحياة ما ndax buñ بعد demee lekk gi ñuy dund gi ñu dundaat foofu ñu وندفن mën cee teew معهم أيضا عددا من waaye الخدم nañ leen booleel ليوفروا tamit لهم ما ay يريدون surga yu fay nekk di leen liggéeyal ndax liñ bëgg أتعنين أن الجسد بعد أن يبلى يستطيع أن يلبس nee na kon da ngaa bëgg a wax ni nit bu dee ba pare علمت dana mën a أنك solowaat ستطرح هذا السؤال mu ne loolu kay yaakaar naa إن جسم الإنسان يبلى في العالم mu ne àdduna bu doomu إلا aadama إذا génne day حول dundaat إلى feneen مومياء فذلك يحفظ للميت جسمه looloo tax yére yi ñu koy solal والروح daf koy aar nag بإمكانها أن تعود إلى mu الجسم léegi nag bu ca ثانية ruux ga dellu si waatee mu وعندما dundaat تعود الروح إلى الجسد يحيا nee الجسد na ko bu من ca dellu si waat جديد nag mu daal di commencé dundaat وهكذا يستفيد من كل ما lépp فيه nag luñ ko sóolaale woon dana ko jariñoo ألا يمكن نبش القبر لإخراج الميت الذي استعاد الحياة من nee na جديد ko waa bàmmeel bi moom mën nañ فالحياة من دون عذاب أفضل من الملبس nee na والمأكل ko mbugal maanaam ñu suul la ca mbugaluñ la moo gën ngay génn gis ak ربما yére yoo xam ne mën naa nag mbugal Yusuf a ngi koy cax de allahu akbar إن كنا سنطيل الوقوف هنا فاطلبي منهم allahu أن akbar ينزلوا nee na العرش ko bu dee السيار dañuy taxaw di waxtaan nii tee nga leen a wax ñu wàcc kii bi ndax ñun dañuy sonn لا سننطلق mu ne ko waa dinañ dem أنت لا ne تقلق bul tiit bul jàpp فهم معتادون على ذلك waaye Yusuf ñi mu yërëm mooy ñi yenu kii bi إلى المعبد ndaw saa ngi koy expliqué mu ni ko bu fekkee da nga bëgg ñu kon ne taxaw fii di waxtaan kon tee nga leen a bàyyi wax ñu wàccee sariyo bi ndax ñu noppalu tuuti mu ne ko waa baax na kon nañ dem Malick mbokk yi mi ngi noonu ma ngoog